bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw bi ñu leen ñëwee siyaare leen ñu ngi leen di baalu ak baal di leen baal mu mel ni ñu ngi fii ci armée yi Touba yu njëkk yi ci ndigaloo nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides jox na ko Baye Fall yi pour ñu defar fii nga xamante ni mooy armée yu njëkk yi tey mbokki taalibe yi ak murid yëpp Baye Fall yëpp maasee àndandoo ñëw ci liggéey bi tey xam naa incha allahu taala ñu ànd ak yéen fas yéene leen a digtal lépp loo xamante ni mi ngi fi lépp loo ci kanam tuuti sama cameraman daf may topp rek ñu wër mbokki taalibe yi laaj leen seen gëm-gëm ak seen bëgg-bëgg ak seen yitte ak seen cofeel ci liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ko bisimilah kon mbokk yi comme ni ngeen ko waxee woon sànq rek mu mel ni ñi ngi taxaw ak benn mbokki taalibe Serigne Cheikh Lay xam naa incha allahu taala dañ koy dékk sunu micro rek laaj ko li nga xamante ni moo ko tax ñëw ci liggéey bi ak ban yëg-yëg la am si liggéey bi Serigne Cheikh ñu ngi leen nuyu bu baax ku baax ki maa lay ziar bu baax li leen ñaan yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen waaye itam di nuyu murid yëpp ñi fi dajee ñi ñuy jullit yëpp ñi fi dajee di leen ñaan yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen waaye itam di ñaan baax seen Mountakha alifatu am li tarixeel muridin sama borom guddal fanam wéral ko nëgal lii nag tey moom la si Mountakha moo waral lii yéen a ñëpp tawfeex ba tax ñu ñëw ci lii tey waaye mbokk yi lii jëmmul kenn fii kenn ku ne sa rakk mi ngi fi tëdd wala sa maam wala sa nijaay kon nan bàyyiwaat xel fi nga xamante ni moom lañ ñëw tey di ko bay bis dina ñëw ñu bayal ñu ko kon nan fonkaat baax suñu diggante ak suñu borom jéem koo rafetal ndax yii ci xew ci adduna yooyu day passé te lii nag du passé mukk la kulli xaal day ñëw moo tax na ko ñëpp programme bu baax a baax def ko suñu yitte gën a waat jaamuwaat yàlla jël suñu yitte yëpp jox ko yàlla alayhi salaatu wasalaam ndax moom ci boppam moo ñu miinal boppam ngir ñu jaamu ko waaye war ñoo jël suñu bopp miimal ko keneen ay caay-caay loolu mën a ñàkk ci ñun la waaw kon nan jàppaat suñu bopp jàppaat suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala gën ko jàmm gën ko liggéeyal xam na lii moom moo ñu mën a dimbali moom dong moo ñuy xettali amul keneen ku la mën a xettali ku dul yàlla subhaanahu wa taala waaw suñu Cheikh mu mel ni suñu Mountakha dafa ñëw bëgg dimbali rek moo tax mu sant ñu liggéey bi mel nii sant ko Baye Fall yi murid yëpp àndandoo ci nga xam ne cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci maam Cheikh Fall nga xam ne boo xoolee daanaka doo nekkul ay Baye Fall kese ñoo fi ñëw waaye daanaka da nga naan jullit ñëpp ñoo ñëw waaye murid yëpp ñoo ñëw Serigne Mountakha borom mbégte bi moom li ma lay wax rek yaatal gi mu yaatal yoonu murid da ci yéene ñëpp lu mel nii bu ko neexoon naa Baye Fall rek lay wax waaye da ko wax ñëpp ñëw fi nii fi mën a xamee Baye Fall yi ak murid yi ñëpp rek benn lan ñëw nan boo xoolee fii ñëpp rek benn kenn lan waaye ñëw gi li ci gën a garaaw mooy di nga ñëwee yéene ndax ñi fi nekk nit ñi doo am ci ñoom ñeewantal xoolal fee ndox mi fees na del ci kaw doomu aadama yi nga xam ñoo fi tëdd mu leeral ñii gënoo leen xëy na seen at moo mat rek ñu ñëw tëdd si fi yow lu mu yàgg da nga ñëw tëdd si kon nag nan xamaat ne yàlla rek moo jar a jàmm yàlla moo jar a wéttaliko yàlla rek moo jar a xam keneen jot a xam waaw ndax yàlla rek moo ñu mën a dimbali mëneen doomu aadama mënu ñoo dimbali waaw nan wékkuwaat ci yàlla loolu suñ Tuubaa naan di wax ci ndaw ñi naan yaay xosi biyaan yéen ndaw ñi laa tax xilu bu leen soxla woo lenn ani leen xudaalul ak ñub wa bi xuloo ab xam-xam mun a fastale woon yéen xooloo bi la xif ci mokkal wa tilaawa ak jàng waaye wàcc na mu neen mayt ni ko majaalisa saxa bara way texey di ne boo ko déggee mooy barab yoo xam ne da nga fa toog bu jógee fa doo fa jëlee yonent bi doo fa jëlee Serigne Touba doo fa jëlee yàlla barab yooyu jota barab waaye barab yi gën a taxawee maam nga fay nekk mooy barab boo xamante ni da nga fay waxtaane yàlla ak Serigne Touba kon nag mbokk yi nan jàppaat yàlla ma nga xamante ni moom moo ñu bind gën ko jàmm te xam ne fii moom rek moo ñu fi mën a dimbali keneen mënuñu fay dimbali waaw nan jàppaat baax suñu borom subhanahu wa ta'ala gën koo jàmm gën ko liggéeyal ndax loolu sas la woo xamante ni ci ñun la te ku mel ne yonent bi wala Serigne Touba amewuun yàlla lu yomb ci coono rek la nga ko amee kon na ñëpp xam ne natt boo mën a am rek xëy na am na lu mu lay fànqal kon nan jàmmuwaat yàlla baax a baax gën ko liggéeyal ko jërëjëf ñi fi tëdd gënoo leen waaye seen dig moo jot rek ñu daal di ñëw kon bu ko defee noonu la ñuy wëree yeneen mbokk taalibe yi rek incha allahu taala laaj leen seen yëg-yëg ci bis bi ak ci liggéey bi incha allah jëf comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek mu mel ni ñu ngi taxawaat beneen jëwrin Serigne Massamba xam naa incha allahu taala dañ koy dégg suñu micro rek laaj ko la yëg-yëgam ci bis bi ak bu ko defee kàddu yi nga xam ne kàddu yi soññee la mu jëmale ko ci mbokk taalibe yi nga xamante ni ñëw nañ fii ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha jox na ko Baye Fall yëpp ak murid yëpp ñu àndandoo ñëw fii di defar barab bi nga xamante ni mooy armeel yu njëkk yi fii ci jumaa ji incha allah kon suñu Massamba ñu ngi leen nuyu baax di la ziar. salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen ziar bu baax
di leen sant bu baax a baax di leen gërëm te xam ne liggéey suñu moo fi des ku la ca raw moom raw na la ci lépp te ñun sunu dund sunu dee Sëñ Tuubaa ak Sëñ Isaa nan góorgóorlu xam ne liggéey jaamu yàlla liggéey Sëñ Tuubaa moo ko yàlla te doon ay taalibe yu dëggal li may ñaan daal mooy Sëñ Muntaxa gën fi yàgg lool ñun taalibe yëpp lépp loo xam ne sëñ bi digle na ko ñu jéem caa nekk te bañ a parparloo naan sama sëriñ moo gën sama sëriñ loolu amul chance man li ma gëm mooy Sëñ Isaa laa gëm Sëñ Tuubaa képp ndax Sëñ Tuubaa ak Sëñ Isaa ak Seydina Muhammad ak Tijaani benn lan ndax ñëpp moom mina laa ilallaahi mooy tàmbali ci yàlla yem ci yàlla waaw nan góorgóorlu doon ay taalibe rek waaw sëriñ si moom ñu bàyyi leen fa nekk bu ko ñun taalibe ñu doon ay taalibe rek doon jaamu yàlla comme Sëñ Muntaxa wax mooy jaamu yàlla liggéey Sëñ Tuubaa liggéey si jaamu ko yàlla xam ne adduna dara desu fi loolu jaamu yàlla liggéey Sëñ Tuubaa ñu yéenante jàmm ndax suñu borom daa wax ci alxuraan yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim xol bu set bu mucc mooy mën a jëriñ ab jaam fa mu nekk maam Cheikh Fall nag nee na ab jaam buñ ko dencee akay la muy bari muy aka doon ab taalibe rek kon nan suñu borom saxal ñu doon ab taalibe doon jaam yàlla yoo xam si ni suñu xol day mën a set ci lépp waaw maa ngi tudd baax a baax xam naa damay door a yegg si te tàmbali ko ma liggéey bi waaye lii li ci jub ñu xam ne borom bi képp la waaye li ci xaw a kii ñu xam ne sëñ Massamba mi ko doon wax maa ngi tudd baax a baax waaw yéen ci liggéey moom bari na moom fii bu ma yoroon téeméeri milliard ñaar fa juróom-ñett dama ko jox suñu mu ne ko def ko ci jël ak buum takk sama baan ne ko am maa la ko jébbale wër Sëñ Tuubaa yéen a ju la am ci ñëpp nag ba ci njenne geen bokk yéen a ju la am ci ñoom dama ne sagor jaam laa rek doon gone bu ma yónni woon sax fa ma yónni sori la dama jéem a dem man du ma dara daal du ma dara waaw du ma fi dara ab jaam képp laa ngeen ñaanal ma ab taalibe képp laa bëgg a doon ndax fii lu mu bari comme ni ma akay la may bari mooy ak doon ab taalibe moo ko jëriñ comme nan doon ay taalibe yu set wecc sëriñ yi fa nekk yàlla leen fa teg ñun doon nan ay doon ay taalibe gi rek waaw sëñ bi Sàmm nag mu Sëñ Tuubaa leen ma tudde ngeen ñaanal ma juróom-ñaari jikko yam amoon ak fam ne woon mu rawaxatal ma ko am naa yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi waaw jaam ñëpp bu ma suñu borom dénkoon alal ju bari mboolem aadama ba ki ci aadama ba ci tey jii am naa yéene dundal ñëpp ci sama alal waaye nag segam yéene jooyu waa innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa maa ngi tudd baax a baax jërëjëf Sëñ Massamba ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci kàddu yi soññe yu am solo yu tënk yooyu kon bu ngeen ko déggee rek xam ne li muy wax ndeysaan ci xol bi la jógee ko kon suñu seex naa bu ko defee dañuy dugg ci biir rek ñu xoolaat yeneen mbokki taalibe ñu jël leen baax Baye ñu ngi lay ziar bu baax waaw jërëjëf sang bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax bi naka la Ibrahima Mbuub man Ibrahima Mbuub ñu ngi lay ziar bu baax ci liggéey bi waaw yéen ñi daal mooy nekk ci ndigal rek waaw nekk ci ndigal rek waaw di ñaanal mboolem képp ku fi teew rek suñu borom faj sa aajo kattanu Seex Ibra waaw ñu ngi leen ñaanal yéen it waaw liggéey bi rafet na waaw yal na leen yàlla taxawu yéen it ca fay leen yéene ji bi jaay rasulullah barab bi boo fi taxawee boo fi ñëwee lan ngay yëg fii sama sëriñ fii moom mooy këru àddu mooy këru alaaxira waaw lépp lu waay di fàggu daal fii nga ko war a fàggoo waaw kon boog moom nan boole nekk ci ndigal rek waaw jërë ngeen jëf jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ndeysaan dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni wax na ko bu ko defee incha allah dañuy suñu seex naa dañuy wéy rek di gis mbokk taalibe yi di leen laaj maa def sëñ bi yaa ngi ci jàmm bu baax rek alhamdulilah tur bi naka la Thierno Maguette Seck Thierno ñu ngi lay ziar bu baax liggéey bi ci am waaw liggéey bi de wax dëgg yàlla am sama turandoo Thierno Maguette Seck mi ngi fii ci biir ci xaw ma bërëbam fu mu toll biig de billaahi damaa tëdd gént ko moo waral ma bàyyi sama yitt yëpp ne naa ñëw ci barab bi billaahi nii laa ko génte wallaahi wa taalaahi ca xaw ma fu barabam toll fi ne waan ma ñëwee nag ñaanal naa ko ñaanal ñi fi tëdd ñëpp suñu borom ni yàlla na leen xaare àjjana jéggal seen i bàkk ak seen i rëccër yi ñun ñi fi des yàlla nañu suñu borom bi xaare loolu ñun ñëpp nañ ne ci lu baax ak jëfi sëñ Touba daal képp ku ko jaar yàlla xam ne da nga dem àjjana. barab mel nii boo fi teewee lan ngay yëg. instant bi de li ma yëg moom sama kër fàtte naa ko moom li ma yëg daal mooy fi mu toll nii mboolem ku ma amaloon problème fàtte naa ko koo xam ne amoon naa man problème kooko fàtte naa ko barab bi doo nga sama xel ne fi mu toll nii feeg ma koy génn daal yaakaar naa ne moom sama xel niwu ci leneen moom loolu moo liggéeyu sama am ñëw fi rek di xalaat non man ka amatuma leen lu may xalaat fi mu toll nii billaahi wa taala ba ma xëyee damaa takk saab seret ñëw ba marché Ocass xalaatuma lenn lu ma am wan ba ma dikkee liggéey ba doxul damaa dem tekki saab seret ne nag damaa naroon dem ca barab ya comme que liggéeyu ma ba tey kon naa teel a dem ñëw fii fàtte naa ne maanaam man la ma doon liggéey lépp fàtte naa ko liggéeyu sëñ bi rek ca nag murit bu ne noonu nga war a doxee nekk ci liggéeyu sëñ bi rek waaw maa ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax jërë ngeen jëf ngërëm lu fi nit am rek yéen ñi yàlla na ngeen am lu ko raw ndax ni ngeen def ni lu am solo la yàlla na ngeen am ngërëm lu ko raw jaa ngeen jëf waay ñu ngi koy gërëm bu baax a baax dégg ngeen kàddu yi nga xamante
ndeysaan wax na ko kaddu yëg-yëg la ak kaddu yu mbégte sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax tur bi naka la. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar te di ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te wér di ñaan sëñ Amdi Mourou Mbenda moom itam bu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa Seex Ibra gépp barkeb sëñ Tuubaa di siyaar mboolem mbokki taalibe yëpp liggéey bi moom wax dëgg yàlla ñun comme que ay taalibe sëñ Tuubaa lañ lépp loo xamante si dafa jëm ci wàllum ndigal rek ñu war cee def suñ kamtulaay kattan rawatina nag lu demee nii ndax fii kenn ku ci ne am nga fi mbokk wala nga am fi xarit wala nga am fi àndandoo wala nga am fi sëriñ wala kon tey defuñu lenn loo xamante ne si ci àddina loo gën a faratawu lii la wala lu ko gën a ñor li yitte yi bari lii moom mooy nekk yitte joo xamante si maanaam yitte ju far la joo xamante ni si ndax lii kenn ku ci ne bëgg nga boo fi bàyyi ko ñu di la ko defal kon te wolof nee na maanaam lu waay di leble lu waay di bañ ko la ko fay bul ko leble kon ñi nga xamante si ñoo tëdd fii ñëw di leen toppatool seen barab yi ak di leen ñaanal loolu rek lañ leen deseel ndax seenu yaafus yóbbuwu leen ñun ñii fi des sunu njàmbaar bàyyiwunu fi lépp coobare borom bi la kon ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dool leen yërmande dool leen ak njëggal bi jaay nabi sa barke Seexul Xadim di ñaanal bu baax na Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér bi jaay nabi sa barke Seexul Xadim baax na jërë ngeen jëf. jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant sëriñ Cheikh naa dégg nga kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko kaddu yu mbégte la kon bu ko defee incha allah dañuy wéy rek di wër mbokki taalibe bi incha allah di leen laaj seen yëgee ak seen ziar bu baax. waaw ñu ngi doole ziar bu baax alhamdulilah ñoo xam tur bi naka la. Ibrahima Fall la ngay wax. yëgee bu baax xanaa gën a kontaan ci rek. ñëw yeesalaat barab bi maanaam ngir ñi nga xam ne ay way dawla la nekk fi suñu borom yërëm leen te xaar leen àjjana fi daw si kaw yi di wax ni mbokk julli yëpp xam ne li maanaam fii daal fi leen di mujj moom walla kulli alin daal fi leen di mujj kon daal dañ koy rafetal da koy sellal daal chaque année daal ñu defe ko nii rek saa bu jotee ñu ñëw yeesalaat ko waaw te tënku ci ndigal waaw. jërëjëf maanaam fii yow boo fi teewee ban yëg-yëg ngay am rek. waaw xanaa delloo suñu xel ci yàlla rek parce que lépp fi moom boo fi ñëwee moom daanaka mën naa ñiy dox fii yëpp ci kaw ñu ëpp ñu nekk ci suuf boo moo ñu ëpp ci li ma sama gis-gisu bopp ndax armeel yàgg na kon nag dañuy gën a delluwaat suñu xel suñu borom rek di santaat Serigne Touba Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba. jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Serigne Cheikh naan ndeysaan macha allah dégg nga kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko muy kaddu yoo xam ne kaddu yu mbégte la ak kaddu yu bànneex bu ko defee rek dañuy wéy rek di xool yeneen mbokk taalibe bi incha allahu taala mu mel ne liggéey bi gis nga ñu ngi ci waaye daa mel dañoo ñëw ba fee ci jeexantal bi mu bëri ndox lool bëri kii waaye kilifa ñu leen ziar bu baax. ñu delloo ziar bu baax kay. nañoo xam tur bi naka la. kii Serigne Dame Dia lañ koy wax. Serigne Dame ñu ngi lay ziar bu baax bëggoon a xam sa yëg-yëg. waaw moom day liggéeyal Serigne Touba rek. ndax lii moom buñ ko ku ko yëg rek te dégg ko. war nga am beneen yëg ndax boo fi ñëwee da nga fi dolli ko. da nga fi gën a jàngatawaat xam ne suñu borom kenn rek la. da nga fi gën a xamee ne liggéeyal lu dul liggéeyal borom Touba ko gën. waaw moo tax daal yëg-yëg boobu lañ am. ba digg ci ndax kenn ku nekk su fi sa baay tëdd sa yaay tëdd na fi. wala sa mbokk mu la jege. wala sa sëriñ kon ñëw fi daal. maanaam da nga fi amee yàlla. da nga fi amee waatit maanaam beneen jàngatu àddina xam ne àdduna du dara. jaamu yàlla dong ma wóor. liggéeyal yàlla dong ma wóor. waaye jaamu yàlla liggéey yàlla suñ borom danoo boole koo xamante ne si ne buñ ko jaaree ci moom danañ yàgg ci moom nuñ toll muy borom Touba kon nag nañ xam ne daal wax suñ saali dañoo mosoon wax ne lu dul liggéeyal borom Touba moo ko gën ci yéen kon nag nañ gën a góorgóorlu te gën a takku li ñu dese ci àdduna ñu fas yéene cee góorgóorlu bu baax ba li ñu weesu ñu fas yéene ko rëccu fas yéene nag dëggmal suñu borom nag mooy dara jiitu ko ci mooy ngooy ci Serigne Touba rek ndigal yim ñu te digal ñu di ko def tere ñu di ko bàyyi loolu rek moo doon yëg-yëg bi asalaamaaleykum Serigne Dame ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci kàddu yoo nga xam ne kàddu yu am solo la yu nga xam ne yëkkati na ko kon bu ko defee suñu Cheikh naa nu mu la ko waxee rek dañuy wéy rek di dox di wër mbokk taal di leen laaj mu mel ne maa ngi taxaw benn yaay Fall maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar. tur bi nag la.
soxna Awa Ndiaye la. waaw tey yëg-yëg bu ñu ko doon laaj lan la. xanaa kontaan rek. ndaay tey ñaanal si Mountakha xalifa général ku lu mu nit yàlla yàggal ko fi te yàggal taxawaayam ndax lii moom am na solo lool. tey ñaanal way dawlu yi. ñu yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana ci daraja Seydina Muhammad te ñaanal si Mountakha bu baax nag moom mi waral lii yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko ci daraja Seydina Muhammad. yaay faal nga wala. waaw man Saalihaat laa ci waa Kër Saalum laa bokk. waaw. maam yéen ndigal li moom daa neex ci yow rek maam nga ñëw tey. waaw ndigal li moom amul Saalihaat ak yaay faal képp kuy murid rek képp kuy jullit rek maanaam duñ ne murid sax képp kuy jullit rek si liggéey bi nga bokk. waaw di ñaanal suñu taxaw bu baax na wax dëgg yàlla kontaan nañ si moom lool barki Serigne Saliou Mbacke amuñu fayam barki alxuraan suñu xol sedd na si moom wallaahi kontaan nañ lool. jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax ndeysaan boo déggee kàddu yi muy wax suñu Seexuna da ngay daal di xam ne kàddu yu mbégte la bu ko defee noonu la ñuy def rek di wër ñenn ci mbokk taalibe bi di leen laaj seen yëg-yëg kilifa gi ñu ngi lay ziar. tur bi naka la. tur bi Sëñ Fall la. Sëñ Fall tey bëggoon nañoo xam si yëg ci liggéey bi. sant rek. di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu déer. di ko sant bu baax ci li mu defal. ndeysaan wallaay. waaw ñu bàyyi xel rek maanaam ci barab bi ñu ñëw di ci liggéey rek. muy ay xablu. waaw. day fàttali rek ku nekk fii lay mujjee. kon ñu xam niñ fi indi rek. waaw li sëñ bi bëgg mu fexe mu nekk. bu ko defee li ñu bëgg mën a nekk. bâtiment chef bi. maam barab yow boo fi teewee maam yow ban yëg-yëg ngay am. yëg xam ne fii laa jëm rek. wallaay dëgg la yàgg fii la. teel a jublu rek teel cee def dara balaa ñu la see def rek. waaw loolu rek laa yëg fi mu nekk nii rek. maam Cheikh waaye sant bu baax rek. sëñ Mountakha na fi yàgg rek. waaw su fi yàggee rek. waaw ñu sant bu baax a baax barke maam Cheikh. Sëñ Fallou daanaka mel ni xol bi daa sedd lool moo tax daanaka li muy wax boo ko xoolee boo ko dégloo sax da ngay daal di xam ne mbégte rek lay waxee ak kii bu ko defee kii fii ñu lay ziar baax daa mel ni maa ngi ko fekk muy naan ko fekk bu baax ñu ngi lay ziar. jaay Baye Fall ñu doon la ziar. tur bi naka la. Mamor Sarr Mamor. sëñ Mamor yëg-yëg bi lañ bëggoon a xam. yëg-yëg moom mbégte mu rëy la. alhamdulilah. ndax liggéeyal maam Cheikh Rafal moom mooy lépp. daanaka liggéey bi léegi moom liggéey Sëñ Tuubaa moom moo fi des. maanaam Cheikh Ibrahima dafa waxoon maanaam jëf jël. waaw dëgg la. maanaam looy jëf léegi. waaw looy mën def boppam. liggéey moom kontaan na ci lool. te Baye Fall ñi ngi ay jàmbaar lañ. ñi ngi ci garab yi ñi ngi ci bale. maire yëpp ñëw ne instant bi buntu Cheikh Rafal la ko waral. lépp parce que moom mooy buntu yoon wi. maanaam ku ñëw ci moom ngay jaare bala ngaa jaar fenn Cheikh Rafal ngay jaare door dugg ci biir parce que dëkk bi lépp àll la woon maanaam Cheikh Rafal ko goroon bi ma am ay gaynde ay rabi àll daraan gor ba tànk yi fuutu ba tànk yi new yi te lépp maanaam lii rek moo ko taxoon waaw bëgg dimbale jaam ñi mu di ñëw bilaay walaay kontaan nañ jërëjëf ndeysaan kàddu yi boo dégg ni mu koy waxee rek suñu yow la da ngay xam ne moom kàddu yi mbégte lay wax waaye incha allah xam naa am nañu ñu gis ñu toog ne yaay booy ñu ngi lay ziar bu baax tur bi naka la. Maada Faar. Maada Faar. Maada yaa Maada ñu ngi lay ziar. kii bi naka la tur bi naka la yaa Maada ñu ngi lay ziar bu baax yëg-yëg bi ak pas-pas bi nga xamante ni ñëw nga ko ci liggéey bi lan la woon. xanaa jëfe ndigal sëñ bi rek. ndeysaan. waaw parce que yéen rek ba kera ci nekk ba kera ñuy sàngoo suuf rek. mën nañu ñaan yàlla may ñu wér ak kal gi. ndeysaan. wax ñu xewal yu bare yoo xam ne bu ñu wootee ñu mën a ñëw. joxe addi rek sëñ Fall. amiin amiin jërëjëf yaay booy ñu ngi lay ziar. sëñ bi ñu ngi lay ziar di la sant. tur bi naka la. man a Fatim Fall. Fatou Dione. Fatou Dione ñu ngi lay ziar Fatim Fall ñu ngi lay delloo ziar. sa yëg-yëg bi bëgg nañ koo xam. waa liggéey bi daal xam nga nu mu demee. ñun sëñ Abdoulaye Ndaa mooy suñu njiit. dëgg la weeru koor. buy taw muy naaj. dañuy bale. waaye ni gënu ba ñu ne événement am nañu doo ko te waaye ba ñuy dem Daaru Mus am nañ fa ñetti at dañu faa fekk. Daaru Salaam ñetti at dañu faa fekk. parce que Cheikh Awa Balla buñ doon woote dañuy dem bale ji. saa bu ne nag dem nañ ba Poroxaan. noo yóbbu suñu lépp sëñ ba balaa xam ne noo ngi fi mu jox ñu digal. gis nga nag képp koo xam ne liggéeyoo sëñ Touba ba dem àllaxira di nga xam ne yow liggéeyloo sëñ Touba. di nga Baye Fall yi ñuy wax naa damaa ñee Baye Fall yi da ngay def ni ñoom ndax ak pay la ndax sëñ Touba damañ demee Daaru Mus dana sëñ Touba di
leen fay Thierno dina leen fay Cheikh Anta fay leen waa ñett pays yi na ku ko am looy wax mag xam nga nu muy def na daggab liggéeyam dem liggéey sëñ Touba bu ëllëgee mu fay la ndax xamuñu lu ñuy fekk àllaaxira te sëñ Touba ku ko liggéey mu fay la parce que maam Thierno ku ko liggéey mu fay la kon nag dañ ko war di liggéey di ko ñaqal fii lépp a ngi fi ku fu ñëwut koo xam ne deelu say mbokk gisuma ko fi deewlu kenn ku ne da ngaa war a dagg say yitte ñëw liggéeyal sëñ Touba mooy dëgg mag day liggéey sëñ Touba xamoo fukk dee di ñëw te xamoo looy fekk tey doo mën a ñëwaat de barke Cheikh Abal doo mën a ñëwaat yal na seen taxawaay bi yàgg barke Ousmane Thierno gudd fan ak wér rek yaay booy waaw gudd fan ak wér fekke ak tal yal na liggéey barkeel barke Maam Thierno am Cheikh Abal yal na seen liggéey bi barkeel barke sëñ Touba jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax a baax suñu yaay booy boo ko déggee li muy waxee rek xam ne ndeysaan kàddu yéene lay wax ak kàddu pas-pas ak bëgg-bëgg dëgg la de dëgg la ñu ngi lay gërëm bu baax a baax incha allah xam naa si Cheikh naa da nga may topp rek bu ko defee ñu daal di wër mbokki taalibe yi laaj leen seen yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér joxe na ko bu ko defee mu mel ni ñu ngi taxaw ak suñuy ay baay ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay ziar bu baax noonu ko taalik tur bi naka la Issa Dieye laa tudd ñu ngi lay ziar bu baax yëg-yëg bi ak ci ndigal li waaw ñoo ngi ci ndigal bi waaw moom de ndigal rek la ñuy déglu waaw buñ ñu noon ñu fanaan fi ñu fanaan fi ñu ne nañ fi yendu ñu yendu fi waaw ñun ndigal la ñuy wéye sunu dund yëpp daal ndigal la joxe ndigal bàyyi tere waaw noonu de lañ fas bi nga xam ne mooy kër gi nga xam ne mooy kër gu mujj gi te ñu ñëw fi tey boo fi taxawee ban yëg-yëg ngay xam ne moom ngeen waaw dellu ci suñu borom rek ku mu doon ku ne boo fi taxawee da nga war a dellu ci suñu borom nga xam nag ne Cheikh Ibra amul morom waaw kenn ku mooy Cheikh Ibra buñ la defoon loolu lii doo ko def waaw Cheikh Ibra daal moom mooy njiitul yoon wi na ko ñëpp nangul rek kon duñ sonn waaw danga maa bett nag waaye kon ma wax lu ëpp loolu jërëjëf kàddu yi de am na solo lool yu baax di la ziar bëgg moom nangu yoolu ziar buñ bëggoon a xam yëg-yëg bi nga xam ne ci liggéey bi waaw moom de li sëñ bi wax rek ndax yàlla daa dogal sax moom mooy suñ jëwriñ jëwriñ nag moom bu waxee ba noppi yeneen wax jëdu ca dañoo toppal li tax loolu rek mu la wax daal ñun murit yëpp loolu la ñu war a dund waaw jëfe ndigal bàyyi tere waaw ndem nekkoon nañ ci ñu bokk waaw barab bi nga xam ne sëñ Mountakha daf ñoo sant ñu ñëw di ko liggéey si waaye ñëwuñ rek pour liggéey si ko waaye daf ñu am lu ñu bëgg a jàng waaw xanaa ginnaaw ndigal la ñu fi indi moom nañ jàpp ne ndigal la ñu fi indi rek li ñu fi indi ñu def ko li ci des ñu bàyyi ko rek bu amal leneen ndigal li moom lenn la mooy liggéey bi waaw liggéey bi nag moom fas nañu suñ bakkan yi lañ ci teg moom waaw sëñ moom li mu bëgg dana ko am waaw jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ndeysaan kàddu yooyu mu wax am na solo lool baa ñu ngi lay ziar bu baax waaw asalaamaaleykum nun de sëñ bi noo ngi sant yàlla bu baax rek ginnaaw lu sëñ Tuubaa soxla nun la koy digal nun lool rek lan sant yàlla waaw nun lool rek nan yàlla dimbali ba lu mu nu sant rek nu def ko nam ko bëgg loolu dong nu fi ba moo nu fi indi woon moo nu fi moom benn yëg-yëg bu ñu am mooy ndigal li mu bëri ak lu mu yaatu terewul saa bu dikkee dañuy bëgg ñoom lool waaw dégg loolu li ma la wax xanaa nun ñu digal nu rek moo nuy bég loo waaw ginnaaw lu sëñ bi bëgg nun la koy sant nun yal na yàlla dimbali ba lu mu bëgg rek nu man ko jeex na amul leneen nun suñ lépp a ngi si sëñ Tuubaa rek waaw lépp a ngi ñëw waaw nun daal loolu barab yii de Baay Faal yi ñu ko defar loo ñu nekk ak ñoom tey fi ñu tëdd xam nañ ne Baay Faal yi yéen na leen jéggal ak yërmande koo xam ne sa borom jotale na leen ci sëñ Tuubaa rek lan yaakaar képp moo tax a jërëjëf waaw dogal ñun yàlla daa dogal ci ndigal la ñuy dund su ndigal amut dañuy xaw a nuñ koy waxaati kaaya waaye bu ndigal amee lu ñu bëgg amoon naa am waaw ñun daal ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Sëñ Tuubaa di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu ci boole rek waaw jërëjëf di daayira Serigne Saliou ndongo Serigne Saliou yoo xam ne ñoo ko créé di ci liggéeyal yàlla rek ak di ci wane lépp loo xam ne lu baax la moo tax incha allah ñu ñëw fii rek ci liggéey fas yéene ko wane comme lu baax la rek ndeysaan ñu ngi lay ziar baax baay waaw moom day li ma la koy wax rek moo ci nekk ñun waa kër Cheikh Moussa Fall lañ waa kër sëñ Modou Aminta Fall xool ñu ngi leen di ziar baax mbokk yi mu mel ni ñu ngi leen ko waxee woon rek ñu ngi ci liggéey bi ba tey di leen xoolal li nga xam ne moo fi xew bu ko defee incha allah dañuy am na ay Baay Faal yu ma gis nii si Cheikh na topp ma rek bu ko defee ma nuyu leen ziar leen bu ko defee daa mel dañoo liggéey ba xaw a pause nii bu ko defee ma laaj leen seen yëg-yëg ci liggéey bi
yaa man yaru mu dafa kula daa i fala tufaarix matlub shifaay wa dum xalay fil masaay wa sabaax wali tara shifaan wa falaax barkeb Cheikh Ibrahima Fall barkeb Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar barkeb Jili Yaay Kine Fall barkeb Maam Saliou Fall Ngunda mbokki jullit yi mbokki taal bi ñu ngi leen di siyaare bu wér a wér waaw lii nag muy liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall Lamp ëttub Serigne Touba nag lu ñu bëgg ëttub Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo koy def yëf yi nag moom duñ sonn duñ taay doon ta jeexu doole du jeex barke Maam Cheikh Fall lii daal mi ngi nii rek Maam Cheikh Fall nag daa yaatu lépp yi ñëpp lu nekk ne ngi ci biir di yëgal ñëpp di leen xamal ni ñun nag ay machines yi Cheikh Ibrahima Fall Lamp lan lu mu bëgg ñoo koy def amul xalaat nag amul may ma mu ñëw amul dara amul bàyyi amul tële fu mu ni feela rek foofa la dun ba mukk nag barke Maam Cheikh Fall Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar yàlla yokki leeram barke Maam Cheikh Fall Mbaye Babacar Faye Ndar Fall kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar xilaafa ba di Serigne Cheikh Bintou Fall moo ñu yabal fii ci ndigalam lan fi teewee yàlla na saa borom yokki jëfam te yokk kàttanam te làqal ko jëfam bi baax fu yàq àggut barke Maam Cheikh Fall jaa ngeen jëf tawfeex gi nga xam ne Baye Fall am nañ ko ba lu suñu Muntaxa di liggéeyloo rek suñu Tuubaa di ko liggéeyloo rek ñoom la koy jox murid yëpp fekk si leen waaw loola nag ca Maam Cheikh Fall la woon ca Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la woon Maam Cheikh nag daf ni woon sama nekk fekk sama jóge fi kër Sëñ Bamba sama doole day dem sama poos day dem ca loolu nag lan nekk ñun nag dañoo doon ndaw yoo xamante ni Cheikh Ibra rek ñun lañuy topp am ñu yitte fenn kuru Maam Cheikh Fall mooy suñ yitte mooy suñ lépp barke Cheikh Fall moo ñu kartanal moo ñuy dooleel moo ñuy wéral ba lu mu bëgg rek ñu mën koo def te liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall nag moom yàlla def na ko noo xamante ni amul tànk ginnaaw tànki kanam rek dañuy dem rek ñun fu ñu jaar day daal di doon yoon dañuy dem rek ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall Lamp ku fi juddu rek ab Baye Fall Sëñ Bamba moom amul taalibe Cheikh Ibra mooy ab taalibe ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñëpp taalibe Cheikh Ibra leen Cheikh Ibra di taalibe Sëñ Bamba lii mooy yoon wi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf macha allah ku dégg kàddu yi ni mu koy waxee rek xam ne lu mu dund la waaye tamit lu mu xam la waaw Baye Fall dëgg-dëgg moo mën a xam dëgg-dëgg Baye Fall waaye moo mën a dëgg moo mën a xam dëgg-dëgg li nga xam moom lay saf kon ku dégg li muy wax rek xam ne moom ñam na Baye Fall ba xam ne muy saf kon ñu ngi leen di siyaar bu baax di wax ne dee ñu topp rek ñu leen di wax li nga xam ne moo liggéey bi rek fii de ndox mi moom xam naa xaw naa kéemaan na loolu ba doy na waar waaye mbokk taalibe bi yaa ngi fii ci liggéey bi ba tey ndax xam naa incha allah dañ leen di laaj rek ban yëg-yëg la ñu am ci liggéey bi comme ndox mi bëri na waaye teewut am nañ ci pas-pas boo xam ne pas-pas bu rëy la sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax waaw ñu ngi siyaar baax tur bi naka la Malick ndongo li Malick Faye bëgg nañoo xam si waaw sant baax baax to xam ne fii dañu mujj rek waaw ñi moom yëguñu inondation bi ci ñun ñoo ko yëg waaye ñoom yëguñu ko ñii moom seen xol sedd na fii ñu nekk nii barab bi am solo la ñu génn seen kër war nañoo xool bu baax ñi nga xam ne waaw ñëpp xam ne suuf rek lañ minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa suuf si la ñu bindee moom la ñu xéwloo ci la ñu delluwaat beneen yoon waaw mel ne fii nii maanaam tey yëg ndigal tax na maanaam tooy beeg ndox meeg sant beeg yëpp taxul ñu jëf ci dara waaw yëpp dañoo xam ne être humain la rek nit ñi suuf kese lañ ci lañu delluwaat lii soo ko bañee tuuti téye ngay delluwaat rek fexe ba jëf lu baax mooy li am solo su ko defee xol bu set moo am solo waaye jëm ji moom suuf la ren mujjee waaw liggéey bi lan la liggéey bi jël ba nga liggéey Sëñ Tuubaa rek saako ngërëmal yàlla ngërëm Maam Cheikh Ibrahima Fall te ñaan jaam ñëpp texee rek ci waa Sëñ Sooliw di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha am yàgg la te ànd ak Sëñ Amdi Modou Mbend Fall ak mboolem julli barke Maam Cheikh Fall jërëjëf ñu ngi koy ziar bu baax kon